Welcome to your English class. Tey ñu fas yéene gis nu ñuy waxee lu ñu amul. Loolu ci anglais mën nañ ko def ak ñaari baat yu bokkul. Bu njëkk bi mooy do not have. Do not have. Soo ko gaawalee mu nekk don't have. Don't have. Beneen bi mooy have not got. Have not got. Soo ko gaawalee mu nekk haven't got. Haven't got. Kon soo bëggee wax li nga amul da ngay jël pronoun bi nga yokku ci don't have nga yokku ci li nga amul, wala nga jël pronoun bi nga yokku ci haven't got nga yokku ci li nga amul. Li la ñuy wax rules for negative form. Rules for negative form. Rules for negative form. Pronoun mooy I, you, he, she, it, we ak they. Léegi nu tàmbali ak I. Soo bëggee wax ne awma danga naan I don't have nga teg ci li nga amul. Soo bëggee wax ne awma bureau dangay wax I don't have an office. I don't have an office. I don't have an office. Mën nga wax tamit I have not got an office. I haven't got an office. Soo bëggee wax yow amoo passeport dangay wax you don't have a passport. You don't have a passport. Wala nga ne you have not a passport. You haven't a passport. Soo bëggee wax ne kii amul billet d'avion muy jigéen dangay wax ni she doesn't have a plane ticket. She doesn't have a plane ticket. Wala nga ne she has not a plane ticket. She isn't a plane ticket. Soo bëggee wax ku góor ki amul néeg dangay wax he does not have a bedroom. He doesn't have a bedroom. Wala nga ne he has not a bedroom. He hasn't a bedroom. Soo bëggee wax ñun amuñu piscine nga ne we do not have a pool. We don't have a pool. Wala nga ne we have not a pool. We haven't a pool. Soo bëggee wax ñoom amuñu ordinateur nga wax they don't have a computer. They don't have a computer. Wala nga ne they have not a computer. They haven't a computer. Suñu bëggee tënk kon da ngay gis ne ci pronoun yépp da ngay wax don't have teg ci li nga amul, wala nga ne have not teg ci lu nga amul, ba mu des he, she ak it. Foofu da ngay wax doesn't have teg ci li nga amul, wala nga ne hasn't teg ci li nga amul. Léegi fexeel nga wax ne John amul téléphone, Samba amul billet d'avion, Soxna amul ordinateur, Demba amul bureau. Fii la sunu jàngale tey bi yam, kon ba ci kanam ci yeneen jàngale. Abonneel ngir dara bañ la raw. Goodbye, see you next class.